wolof xam nga luy saaga la insulte la ci tubaab métier jàmbur y a pas de sot métier man loolu laa xam y a pas de sot métier seen tradition ñun y a pas de am métier yu ko xam ni kii wax na la ko non dañ ñun ko doon soo duggee sama tradition nag émission bi day jeex quand même soo duggee seen sama tradition la day jeex yow kay ku la gis xam ni tradition bu musiba la non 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 yow mi yaa yor liggéey yow yaa yor liggéey bu laaj bu object tout ça yow tu es indiscipliné au mag jarul nga yow Michel Lo tout sauf je ça suis très déçu de toi plaît. tu manques d'honneur et d'éthique tout sauf ça tu manques d'honneur sama lignée séeréer soo ko saagate ma wax la lu bon Michel Lo tu n'as pas ce droit Michel un mag bu yaradiku nga yow wax dëgg neex yàlla Michel Lo non sama lignée nga saaga man je suis séeréer sama lignée nga saaga séeréer la yow tu es indiscipliné mag bu indiscipliné nga je suis très déçu non yow mag bu yaradiku nga yow je suis très déçu yow s'il vous plaît da nga yaruwul yow yaa yaruwul mag bu yaradiku nga tey de yow yàq émission bi wax xam naa ko ma ne si tu rentres dans ma lignée je te dis indécent dama ma bëgg wax loo non yaa wax sa ay lignée yaa wax affaire xeet dugguma fa effectivement yaa ko wax yaa ko wax non tout sauf ça yaa ko wax ñëwal ci li nga xam ne mais je suis déçu voilà le Pastef yow yaa ngi nii des vieillards yow yaa ngi qui devraient occuper les mosquées pour préparer leur vie yow yaa ngi nii à la mort yow nga def fii di wax yow yaa ngi ni nii. magam jëmb toll ni yow les Sénégalais ont honte yow c'est bu ñu xoolee pathétique. commentaire yi c'est pathétique yow non je m'en fous de vos chiens de garde je m'en fous de vos chiens de garde qui insultent ma tamit de dama soir dul wax dëgg man ci dëgg laay taxaw waxoo dëgg ci dëgg da ngaa saaga tey lignée séeréer yaa indi wax xeet yaa saaga séeréer yi tous les séeréer tu les as insultés dama ni que bande de merde waaw moi je ne peux pas parler de séeréer mais fi ñu ko yare baaxul yow amoo yar fi ñu ko yare yow séeréer la tu es un bâtard politique dañ ko seetaan bâtard nga yow bâtard du place vraiment du place bâtard nit déglu ma rek émission non je suis attention soo nekkoon sama morom émission bi du jeex soo nekkoon sama émission bi du jeex laa la wax j'allais te trouver là-bas et j'allais te corriger je quitte l'émission soo nekkoon l'émission normalement yaa yàq émission bi amul ay xas ethnie kan moo wax yow mi yaa ko wax tu ne peux pas te dédouaner bande de lâche indiscipliné yow mi yaa yar non sama ethnie nga xas ethnie séeréer nga xas yaa mën a kàcc yow mag non je suis déçu yow c'est fini yow ba revenir là-dessus tu ne peux pas y revenir parce que la balle est langue mooy détruire sama wax te mënoo ko yow mi yaa ko wax